d'accord d'accord ci loolu gis nañ ki nga xamante ni aussi ginnaaw bi nga ko waxee ki nga xam ne moom moo di Leyti Fall sa doom la sa xarit la te aussi jaar na ci say loxo Père Zora ndax bokk nga ci ñi ko jàngal aar. Père Zora xaw ma ko. d'accord mooy Mansour Mbaye ma jaaga. ah Mansour déedéet waaye xale bu yaru la. ndeysaan. xale bu baax la. xale bu bëgg aar la. kooku maa ngi koy ñaan xam ne li ma koy wax. keroog bi Malick Ndiaye gaañoo moo ma yóbbu ba ma jël oto fi ma jëm. kooku loolu duma ko fàtte. d'accord mais ku bëgg aar la ca ku baax la waaye. jàngalu ma ko wax dëgg yàlla jàngaloo ko aar. d'accord digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Leyti Fall ndax yaa ngi ciy dox ay jéego. waaw ñu ngi ciy jox jéego bu yàgg waaye man xam nga lu ma xamul histoire am du ma ci teel a dugg. histoire boobu mënuma la cee wax dara. dul xëy na daal gisee ak Malick Ndiaye fara carcar maa suñu booy yi dañoo jaxasoo de. ma ne ko nañ ci dox. boobu ba léegi nag man mënuma leen ni lii la Leyti def. mënuma leen lii la Mansour mais maa ngi ñaan ci kàttanu yàlla. ak yonent bi yàlla na leen yàlla jubale loolu moom maa ngi koy ñaan. d'accord ñu dugg ci li nga xamante ni moom moo di wàllu aar bi papa ñu gis ni théâtre bu njëkk ba da daan yar ñu gis aussi tamit li nga xamante ni moom moo di aar ñu bëri dañ daan jàppale seen ay doom ngir ñu dem ci ñu dem ba tollu benn moment amoo fitu jàkkaarloog sa papa ne ko dama bëgg a bokk ci benn série li ko waral moo di appartement yi ñu ciy wane auberge yi ñu ciy wane xale yi di ci dugg mu mel ni rek lu tàmbale yàq société bi yow mi nga xamante ni yàgg nga ci aar tey ban jàngat nga def ci li ni mel. li ma ci jàngat bu dee ñoom nee nañu lu bon la man duma wax ni lu bon la. du lu bon boo dekkee sa paan ci robinet bi ubbi. bu feesee nu muy def ca kenn tëju robinet bi. tuuru rek day tuuru. kon lu ëpp tuuru aar beeg dem ba ku nekk dugg ci jigéen ñi dugg ci xale yi dugg ci dégg nga. bokkuñu jamono ak ñun ñoom. ñoom fi mu ne ay xale la ñuy bëgg a yor seeni waajur. dem na ba commerçant xaw ma nu ñu koy wax. ba wut xaalis dugg ci ba mu ëpp ba lu ñu leen fay ñu gée ko man def naa benn wéru dootuma ci jël lañ ma fay ci xaalis bi may amee 26 ans bari na dama saaga ñooñu. parce que du ma def loolu man du dëgg damaa juddoo fu yiw nekk ak ñu yiw ca bëgg naa réew mi nag ni mu yiwee ma ànd ak ñoom yiw mais du ma ànd ak mukk ñu bon du dëgg loolu ñoom nañu xoolaat seen bopp parce que man mi dox yow damay xool film du ma ci gis caaya du ma ci gis plastique du ma ci gis tengaade du ma ci gis ay gram bu du ma ci gis ñoom rama ci am ndeysaan bu ñu daan jamu tuñ jël mees bi lunkal ko nii def ko nguuka yooyu yëpp gisatuma ko kon ñun ban réew lañ nekk léegi bañ nekk ban réew lañ ne parce que événement yi am yi yëpp yooyu la xale yi war a théâtre wax ci liy jëriñ wax ci liy gaañ mais buñ demee ñoom bay théâtre seen théâtre man dama leen di ñaanal yàlla seen xel dellu si waat mais am na ci théâtre yoo xam ne xale yi koy théâtre xam nañ lii suñu doom waruñu koo seetaan boo demee ba bu télé génnee nga ne sa doom dama tëddi. boo demee bañ ci bind moyen de 18 ans. waaw ñun fu ñu jëm tubaab yee ñu dàq loolu ñoo ñu ëpp moyen ñoo ñu ëpp ay auberge ñoo ñu ëpp ay hôtel ñoo ñu ëpp ay oto yu rafet loolu ñoo ko moom ñoom mais li ma la wax ni lu ëpp tuuru ah dem na ba développement am seet nañu ñoom itam bu ñu defee loolu xëy na du ñu dund mais ñu wàññi nag yenn yi waaye xale yu baax lañu xale yu bëgg li ñuy def ku leen xasin man ànduma ak ñoom ku leen ni ñi ñu bon lañu li ñu génne lu bon la déet nit mën na théâtre juum nga woo ko ni ko est-ce que boo defoon nii gënul est-ce que boo defoon nii mooy gën wala yow kat juum nga toujours man am na ñu may dajal damay dal seen kaw waaw dama leen naan li ngeen joué xam ngeen rafetul ci réew mi dafa am lu mu moom kon bu ñu jëggaani ba def musiba du dëgg man li may seetaan ñoom Sanex sax série yu bari du ma ko seetaan li may seetaan ñoom Ngañ ak ñoom Sanex mi li may seet léeg-léeg ñoom dama leen di seetaan parce que léeg-léeg ma am ci njëriñ léeg-léeg ma gis ci njëriñ